mu ne mu ngi wax mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. ñu ngi dellu di leen nuyuwaat di sant yàlla bu baax di ndokkeel sëriñ Abdoulaye ci bis bi ak ñim ko seqal ñëpp te mooy jullit yi rek waaye sant gi mooy dafa def lu rafet ku def lu rafet lu xam ne man nga caay ànd ak ñëpp te dara gënu koy rafet war nañ lay sant te xoote bii mooy lislaam waaye ñu xëy si it war nañoo sant yàlla bu baax ndax loo xam ne dañ la ko warale ne buñ leen xooyee ci yàlla xëyu leen boo xëyoo war ngaa sant yàlla ndax ne ko sëriñ Moustapha waxee mu ne inna lillahi fil ardi al ahali mu ne yàlla am na ci kaw suuf ak njaboot bañ ko laajee kan mooy njabootu yàlla daf ne ñuy jàng alxuraan kon ndem mbooloo mi ñu fi dajee ñi ci bëri jàng nañ alxuraan buñ ko jàngu di déglu nañ te boo dégloo te sellal bu yàlla fayee jàngkat bi dana la fay kon jotaay bi xew a rek la comme ndem dañuy tëj ci pour xatmu bi ba xel duggaat ci liggéey bi liñ ko tàmbalee muy alxuraan te yàlla man cee faj aajo yëpp comme li ñu yonent bi dénkoon muy musib boobu ñuy ragal ak xitte yi ñu xam ci àddina ak luñ bëgg àllaaxira lépp alxuraan mën na ko ci kàttanu yàlla ak mbaax ak yonent biñ ko def biñ ko wàcceel ak xeetam ak téere bi ndax yonent bi lu mu waxoon doon na ko wax ci suba mu ne ku bëgg àddina na nga wut alxuraan mu ne ku bëgg àllaaxira na nga wute alxuraan ku bëgg àddina ak àllaaxira na nga wute alxuraan mu ne te yaakaar na suñ bëgg-bëgg man da romb loolu kon yal nañ ci yàlla nangul may ñu ci tiraanga àddina nangul ñu may ñu ci taxeek àllaaxira lépp luñ fi liggéey ak li des ci liggéey bi lépp yal na ko yàlla gëdëm ba bu fi kenn baxoo perte te ñu góorgóorlu te rafet njorto ndax jotaay yii bu bëree ci dëkk yi bëri ci réew yi yéene ji rafet yàlla mën na cee faj aajo yëpp ndax fuñ koy defee foog ci malaaka yi ñoom dañ toog dañ xoo seen mbokk ndax suuf si bi ko yàlla bindee bindul ko ci caaxaan waxtu wu ne dana xeb la ñu koy wër da seet ñim fi samp foontu lañ fi neexee wala leneen waxtu wuñ gisee géew bu xam ne ay tudd yàlla lañ fay def malaaka yi ko njëkk a gis dañ xoote feneen fuñ ko fekk dëgg noonu te loolu yëpp xewal gën ci gis teñ santoon leen ñuy ko wër moo tax ñuy xoote waxtu woo fi toogee nag yàlla mën na laa jéggal say bàkkaar fajal la sa aajo rawatina téere bii ñu doon jàng xam ne benn araf boo ci jàng lañ ca dële yàgg nañ koy wax ci farug bàkkaar ak yëkkatik daraja ak faju xaajo kon yal nañ ko yàlla defal te gërëm ko te liggéey bi liñ ko tàmbalee dara gënu koo mën a rafet yal na ko yàlla gërëm ba baa mooy sotti it lépp luñ ci yëngatu yal na ko yàlla gërëm yàlla bu ci seytaane am wàll te seytaane lu baax lu mu baax baax moom jaral na ko jóg bam ne danaa toog ci seen yoon wi jub yëpp dama leen a ñëwee ci gox bu ne ku ko xamul waxuñ taxaw da la wër booy tàmbali lu baax daf lay wax ne loolu dafa metti du ngeen ko man su ngeen ci duggee ba mu sotti mu ne yéen kenn gënul leen nga xeeb
te xéem daa yàq jëf ndax yàlla loo ko defal fekk am na ku la ci jiitu waaye yàlla xeebut dara bu gërëmee rek ñëpp jëriñu kon yàlla na yàlla gërëm mu ne seen xol sedd na bég nañ ci lool biñ ko jàppee doon nañ ñaan fekkee ko bokk ci ñi ci mën a teew wax seq koog ñoom yàlla dogalaale na ko yàlla na lépp sotti te yàlla nay njëriñ ñi koy xoote ak dëkk biñ ko defee ak réew mi ak mbokki jullit yooyu si yëpp yàlla na yàlla def jàmm lépp sotti te barke te ñu fekkee ko ay xat allahumma salli ala sayyidina Muhammad wallahi loolu ko Serigne Cheikh wax nee na ko fa dahruka la tuqaribu sultatan wal fathuka kifatayil misal waaw kon nag fa taqallaban fi ma tasha wa tasrifan min alami al arwahi wal abdan waaw nee na ko yow rek yow Cheikh yow la sa taalibe décorosé fii ci suuf jëm ca kaw mu ne ko te préfet malaaka du ko arrêté duwaanu malaaka du ko arrêté commissaire malaaka du arrêté sa taalibe parce que jëf ji am na garantie ba noppi ndax am na escalier bu mu jaar pour yéeg kon nag fa taqallaban fi ma tasha wa tasrifan min alami al arwahi wal abdan moo tax mu ne ko nag nekk boobu nga nekk samaanu dahr moo jural sa ndongo yi yëlif contenant yi ak anasirul arba nga xam ne du ñu yàq mukk lu ci seen ndigal la ñu yàq wala duñ defar lu mu defar ci seen ndigal bismillah ak mu ne ko nag tarixa boobu comme yaay bàyyi jamono lu judd ci jamono rek yow Seydi Ahmed Tidiane te jëm ci sa borom yaay bàyyi kooku mu ne ko nag bakkaar yi nga xam ne yàlla daf ko jagleel jàmm bi muy ñaaw yu kenn mënul effacé ne na ko bu ñuy laal tarixa bi rek yàlla effacé leen moo tax kenn du ko campagnal déedéet rabba bila xalwati asxaabahu alana atastaxamu fa yalillahi malhaku boo demee ba barrière ba mu tëdd ca fees ñëw ci góos bi ñu bind allahumma salli ala sayidina muhammadin nga dem ci mbaggu ndeyjoor bi ñu alfatihi lima uxliqa ñëw ci beneen côté bi wal xaatimi lima sabaqa nasil xaq bil haqq ila axiri salaat foo mu tëdd ca bàmmeel boobu nga xam ne matul ñaari mètre toog ca phase ponkale mi di doxal li ñuy doxal daayira bu jóg tur yàlla bu jóg mu yëkkati ko cheikh na ko naj fu mu tëdd seet la cay kaña mu ñutu ko lay njëriñ mu jox la ko kooku moo sowel diina l'islam kon nag Mouhamad Tidiane la kon nag sunu borom sax Tidiane la fa tabarakallah ndax daf ko digle ne nañ ko def moom mu nga ca nga def ko yàlla kon lu mu doon def leen lii jéggalu leen ma ngeen jéggalu julli leen ci yonent bi maa ngi ci mag samay malaaka nga xëy ci tudd leen ma te tudd bi ci gën mooy lay la nga def ko yàlla bu dul Tijaan lu muy doon billahul azbax la tarjar biha ولو
tabarakallah yéen da ngeen ñàkk def farata mooy jur bàkkaar bàkkaar mooy jur mbugalum yàlla mooy jur toroxteg jàmm bi waaye yow mi nga xamoon ne defuloo bàkkaar te tënku ci tariqa Seydi Ahmed Tijani bu la neexee ci ñàkk a def bàkkaar gi mooy bi nga ne jël naa tariqa cheikh ndax bëgg a dëggal waxu yàlla bi te dëggal waxu yàlla bi dafay sax ci ne waxtu wu nekk li la sa borom sant boo ko deful moy nga te jàmm bi dañ bëgg waxtu wu moyee bu mu yéexee tuub ndax tuub bi moo lay jox nga dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax tuub bi moo lay jox nga gis Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tuub bi nag bu fekkee ne yaa ngi gis yonent bi nekk ak moom kon Seyd Ahmed Tijani matul wax wa ma kaana Allahu yu'adhibuhum wa anta fihim wa ma kaana Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfiruun cheikh ne kenn matul soo xëyee tëgg ci téeméer yàllaa ko santaane dañ koy def ñàkk koy def bakkaar la ñu jox istixfaar bi kattanu ruuxu fi aalimil mulki wal arwaaxu taabiatun ñu jox istixfaar bi kattanu ruuxu sa borom ne la Muhammad mii laa am ku ma bëgg a am ci li ma amal na la Muhammad jaral maa nga ca tool ya maag samay malaaka fekk leen ma fa ngeen wax ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin ila axiri mu jox la kàttanu xol muy salaatu ala nabi inna fil jismi mudaqatan isa salahat salahal jisma kulla wa isa fasada fasadal jisma kulla ñu jox la kàttanu xol muy salaatu ala nabi Seydi Ahmed Tidiane indi ci bu xam ne benn mosula muy salaatul fatiha cheikh ne boo xëyee tëgg ci téeméer yàlla ne huwa alladi ansala sakinatahu fi qulubi almuminin li yasdaada imanan maha imanihim nee na sax leen ci rek ma wàcceel leen dal ci yàlla wàcceel leen dal ci yonent bi wàcceel leen dal ci lislaam wàcceel leen dal ci bokk wàcceel leen dal ci aalamul arwaax wàcceel leen dal ci aalamul sufli jox leen ko ci saahir jox leen ko ci baatin jox leen ko ci nelaw ñu ne ko lu tax mu ne waskurullaha kasiran laallakum tuflihun te awalu ma qultu ana wa nabi qawlu la ilaha illa allah ñu jox la ko muy kattanu bakkan bi mabbu lépp wa ama man xaafa maqaama rabbi wa naha nafsin xanil hawa fa inal jannata hiya al mahwa cheikh ne tëgg ci téeméer mu màbbal ma lépp lu xam ne min asliya min abadiya ilal asal dara amatu fi nag bakkaar set nga ni keroog bi nga juddoo ci sa yaay cheikh ne du ma yem ak yéen foofu nag soo ko defee laasim ba ma noppi ma ne tëggal ma nag wafifa bi nga del si wat mu ne la waxaatal istixfaar bi fanweeri yoon mbalka maa ngoog tëggal ma salaatul ala nabi juróom fukki yoon sa xol leer fëggal ma laa ilaha illallah sal de tantu yàlla ubbeeku nga tëgg jawharatul kamal bi nga xam ne boo ko waxee benn yoon ñii ci suuf li ñuy jaamu yàlla ci géej gi ci ndox mi ci asamaan xaras kursi yu malaikatu rahmaani yëpp la ñuy xëy di jaamu nga wax benn jawharatul kamal cheikh ne buñ ko balaasante jawharatul kamal bi daane seen jaamu yàlla mun a doot ci duus sowe adduna bi Seyd Ahmed Tijani radiyallahu taala ko koy mumidul awliya wali yëpp mooy seen kilifa ñi nangu ci xatmiya cheikh la ñi nanguwul ci xatmiya bi bu fekkee ci xatmiya la buñ demee sax yonent yaa ngi ci gannaawam
géej la goo xam ne it dañ lay jox rek ak wali woo mun a doon nga jël sa baag ak say bagage root lu la neex su la neexee nag nga tëgg ay waxtu woo ne fuggoon nag ba ne kenn du man rek mun a la bokkatuloo ci te xam nga wali yu kenn informatique moo golo buy yeew ci buntu kër ñoo yem xadara ba kuy la ca xamalatul dara rek delloo nañ la adam ko koy Seydi Ahmed Tijani radiyallahu taala barakallah سيدي أحمد تيجاني سيد بكر سنين الشيخ شيوخي أبي العباسي ما الجينا سيد بكر نين كل دايسي تقطع برمضان شيخنا تيجاني برزق المنتم تاج العريفين ممد كل أولياء رحمن أبي العباسي أحمد محمد سالم تيجاني شيخنا تيجاني يومي كي بنك كجو أبتحي ñëw na fa yow loo falan dana ñëw gaawal daw ca tuuti ko Cheikhuna Tijaani du seen morom martaba beneen buy ñëw xaatimi wax na ni martaba mbese su ko Cheikhuna Tijaani le marabout plus élégant plus intelligent plus pédagogue de tous les marabouts au Sénégal Cheikhuna Tijaani yaay doy gu rëy yaay defar فرقان كل جاي ما شيخنا تجاري طيب الشيخ لقيل جمتي مفهم خلق جتي لمن يلا سدنا اللولي كو جسمه رفت صلوا الرفت جبل خيل النخ شوف الرفت دور بوري وقي ودك هو طالب شيخنا تجاري خنا خمر كل طالب الشيخ تقول دخل واي شيخنا تجاري طريقك شرطا كور شرط الشيخ كيدفنا حي كور شيخنا قلت من إفدار كور قلت من صلاة ضياي ودي والدنا نقصص وحنا أقفني مريد بيدم الجنة